fukk ak juróom benn. Fukk ak juróom benn. Fukk ak juróom ñaar. Fukk ak juróom ñaar. Fukk ak juróom ñett. Fukk ak juróom ñett. Fukk ak juróom ñeent. Fukk ak juróom ñeent. Ñaar fukk. Ñaar fukk. Ñaar fukk ak benn. Ñaar fukk ak benn. Ñett fukk. Fan weer. Ñett fukk. Fan weer. Fukk ak juróom benn. Fukk ak juróom ñaar. Fukk ak juróom ñett. Fukk ak juróom ñeent. Ñaar fukk. Ñaar fukk ak benn. Ñett fukk. Fan weer. 17-minute languages kursuose jūs išmoksite ilgalaikės atminties metodo pagalba iki 5000 žodžių. Šis mokymosi metodas dar efektyvesnis negu šis video. Mūsų internetinėme puslapyje 17minutelanguages.com rasite kalbų kursų programinę įrangą kaip nemokamą demonstracinę versiją. Su ja galite ramiai išbandyti visus mokymosi metodus ir išmokti dar daugiau žodžių. Ñent fukk. Ñent fukk. Juróom fukk. Juróom fukk. Juróom benn fukk. Juróom benn fukk. Juróom ñaar fukk. Juróom ñaar fukk. Juróom ñeent fukk. Juróom ñeent fukk. Juróom ñeent fukk. Juróom ñeent fukk. Témér. Témér. Ñeent fukk. Juróom fukk. Juróom benn fukk. Juróom ñaar fukk. Juróom ñeent fukk. Juróom ñeent fukk. Témér. Įvairios kasdieninės užduotys ir didelis mokymosi metodų pasirinkimas paskatins jus kiekvieną dieną tęsti mokymasi. Mokymosi metodai pritaikyti kiekvienam besimokančiojo tipui suteikia didžiulį mokymosi malonumą. Džunni. Džunni. Tamdaret. Milijon. Tamdaret. Million. Aïe. Aïe.